mbokk yi seetaan MMD Média asalaamaaleykum njaayum xeetal yi tubaab di ko wax vente aux enchères di benn émission boo xam ni dañu leen ko jagleel ci biir seen chaîne MMD Média jubluwaay bi mooy dañuy xool ku loxoom jotul ginnaawam wala koo xam ne dooleem bariwul mun a nekk jirim mun a nekk itam jigéen boo xam ni xëy na gisatul ak jëkkëram wala mu nekk mag moo xam ni amul doom di ko taxaw moo xam góor moo xam jigéen wala ku nekk ci situation bu metti lool xëy na mu am benn objet boo xam ni bu ko jaayee du ci am lu mat junni peut-être ñu jël objet boobu jox ko valeur jaay ko ci kanamu julli ci nga xam ni yanfiquuna amwaalahum fi sabilillah dañuy jël seen alal di ko dépenser ci yoonu yàlla di ko dimbale ay nit muy ndimbal bu am solo non seulement dina indi approche diggante ki am soxla ak ki jënd ndax xëy na mun na ko jënde lu ëpp valeur waaye toujours dañuy wax ni kenn ku nekk li mu joxe mu ëpp valeur ci moom donte woon ni day jar junni nga jënde ko 1 million jàppal ni yow li ñu la jox mu ëpp valeur 1 million bi nga joxe kon dootul nekk sax njënd boo xam ne xëy na li ngay jënd jarul li ñu la koy jaaye mbokk yi lii ngeen di gis benn téere la bu tudd Hisnul Muslim muy kaaraange jullit benn mbokk moo ko am benn ndongo daara boo xam ne dañ ko mayoon yàgg na waaye tey mu ngi ci situation bu metti ndax daara yi jàngatuñu daara yi dañoo tëj moom sëriñam dañu ko yóbbu donc moom dong moo des fii Dakar di dund ci ay jafe-jafe yu doy waar d'accord am na ñu ko fat waaye gënalu ko bëgg na continuer am njàngam seet benn daara boo xam ne fa lay nekk gisal nañu ko benn daara bu ñu koy yóbbu waaye dañoo wax ni dañu koy jaayal téere bi nga xam ni mooy Hisnul Muslim bi nga xam ni xëy na mën nga ko am 500 wala 1000 francs ay azkar moo ci nekk yoo xam ne dañu ko jëlee ci alxuraan ak hadis façon ñaan bu nekk nag mu ngi ci waaye ñaan yëpp doon ñaan yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko saxal ci hadis wala mu nekk lu sax ci alxuraan ñaan guy indi xaalis ñaan guy faj soxla ñaan guy tax ñu jéggal say bàkkaar ñaan guy ubbeeku ñaan goo xam ni boo bëggee mu taw ñaan goo xam ni boo gisee weer ñaan goo xam ni boo xiifee bëgg a lekk ñaan goo xam ni boo lekkee ba noppi bàyyiwul benn ñaan Hisnul Muslim ñu ngi koy jaayee 10 000 francs képp ku am yéene participer ci jënd téere bii mu nekk sa dépense booy def ngir toll ci situation moo tax mu bëgg a jaay téere bii ngir dem ci beneen daara jënd ay yére continuer am njàngam noppi nañu ngir dalal la woo leen ñu ci 70 628 80 80 wala ngeen yónnee ñu message ci WhatsApp bi ci même numéro boobu ngeen defal ñu proposition en tout cas ñun groupe bu MMD Média proposé nañu 10 000 francs waaye ku man 100 000 baax na ku man 200 000 baax na ku man 1 million itam baax na ab xale bu gisul baay gisul yaay gisul sëriñam dañu fas yéene xettali ngir mu eggale njàngaleem alxuraanam jaa ngeen jëf ñu ngi xaar seen ay réaction ci WhatsApp bu numéro bi ma leen jox sànq di 70 628 80 80 ñu ngi leen di xaar.